mu nga Cheikh Rafal ku fonkoon ndaw la ndax daana wax ne doom ak gone yi tudduñ ci gone ku ne lañ tudd daan am réew ku bëgg a defar bàyyi fi jigéen ñi ak ndaw ñi Cheikh Rafal ne doo defar dara am réew ku bëgg a defar bàyyi fi jigéen ñi ndaw ñi Cheikh Rafal ne xamoo foo jëm daan am réew ku bëgg a defar ci ndaw ñi ngay tàmbalee daan ndaw nag bu nee moroomi maamam lay àndal Cheikh Rafal ne nañ xam ne ku nar a baax la ndax contact mag ñi ba xam ñoom dara bu la bàyyi doo doon mag mu magee ba tax na fu mu saan romb ay gone même bu ñuy fa sax dana taxaw wax na ni fi mu àggoon ci ndaw ginnaaw Serigne Saliou mosu ñoo gis ku mel noonu fu mu saan romb ay gone lu mu gàtt gàtt dana taxaw ne àddoom ma dénk leen wax ñaari baat jàll ngir daa waxoon ne àddoom mujjug jamono kat lu waaye wax te waxo say wax dox lu gindi jaam ñi te ndaw ñi danañ bëgg lu baax waaye duñ xam ku leen ko wax danañ bëgg lu baax waaye duñ xam ku leen ko won te jamono boobu kat buñ fàggee lenn képp la ñu déglu ku ni Cheikh Rafal nee na bañ xam fa nga jëm ngir xam ne say wax képpee jariñe mu wax yu bëree bëri nag moom Cheikh Ibra dénkaane yu bëree bëri moom Cheikh Ibra li ci njëkk rek mooy la mu waxoon te waxoon tey fi jamono toll luñ mat di waxaat la war ko fàttaliwaat ndaw ñi mooy na ngeen fexe ba moom seen bopp moom seen xol ba noppi moom seenum xel tey sëñ bi ñëpp ci ndaw ñi moo du seenum xel tey ñun ndaw ñëpp téléphone moo ñu moom téléphone moom suñum xel ci la ñuy xëy ci la ñu gon te jëmewuñu fenn ndaw ñu baree bëri jël nañ tubaab bi ak li amul njariñ jox ko seenum xol te suñu borom wax ne alxal bu kal malaki ni ko ne sa xol fa mu jéng jëm fa laa lay jéng jëmale te ndaw ñu bari seenum xol ñi jox nañ ko fubal ñu jox ko presse sportif ñi jox ko jigéen ñi jox ko mbërum làmb jox ko nang ba nepp bëgg jaamu yàlla day bañ ndaw ñi topp nañ àdduna jox seenum xol àdduna ba nangatuñoo jàng sax tubaab ñu baree bëri nangatuñoo jàng mécc ngir topp àdduna te Cheikh Fall daa xam ndaw li ci bëgg a noppalu fexeel ba jox sab xol yàlla saa borom foofu gàcc yi defal la nga mënta ñàkk muy li nga gën a bëgg la saa borom di jox te du tee nga am lu baax Cheikh Fall it dellu waxaat lenn daan ni boo doonee ndaw na nga dem sàkku ci xam-xam bala ngaa doon mag ndax lu ko may boo doonee mag looy jëfe doo ko xam xam ne suñu tuwaa leer nañ ko suñu tuwaa dax ne yéen ndaw ñi bu ngeen bëggee mukk na ngeen sàkku xam-xam waaye bu ngeen doonee mag bañ a am gàccekat lépp lu ngeen di jëf na ngeen ko teg ci xam-xam suñu tuwaa ko wax moo xam ne beneen bi capit boo wéree na nga jaamu ci yàlla tey ndaw ñu bare bari ñu ngi fo te yàlla dee moom xamul mag xamul ndaw soo wéree na nga jaamu ci yàlla bala ngaa wérati gis nga nit lu muy dëgër bopp mbaa lu muy wow tey bu ko dara nee cosmet day bëgg daal di gaaw wér ba jaamu yàlla dootu ko man moo tax Cheikh Fall waxoon ni yéen ndaw ñi kat ku ci doon ndaw na nga jaamu yàlla bala ngaa doon mag mbaa lu ko may boo doonee mag di nga bëgg jaamu yàlla sa cër du ci laaj daan ni beneen bi ci toppit boo amee alal na nga ko def ci yoonu yàlla bala ngaa ñàkk ndax ñàkk moom mënta ñàkk te li la yàlla jox boo ko defaat ci yoonu yàlla doo jeexal dara ndax joxe yàlla gën a wér mu ni beneen bi ci toppit fabal sa xel mi teg ko sa kanam mu wan la fi ngay jaar ba am ngërëmal yàlla fabal sa xel mi teg ko sa kanam mu wan la fi ngay jaar ba am ngërëmal yàlla ngir xam ne ni ku képp ku jëfandikoo woon xale mi lu mu bëgg ci àdduna du ko am te tey ñëpp ci ndaw ñi jëfandikoo suñu xel ndax xam nga tey boo xoolee ñàkk jëfandikoo sam xel moo tax ngay topp dërëm ba dugg ci gaal yi ku jëfandikoo am xelam ndax ku jëfandikoo am xelam du jël ay gaal xam nga daa toog ndar Cheikh Rafal daal ni yee doom man jommi naa de ñu ne ko Fall lu tax mun ñëpp sama ndaw réew suuf si la ñuy des ak ndox mi ñëpp sama ndaw réew ci suuf si la ñuy des ak ndox mi ñu ne ko Fall lu koy waral mu ne topp dërëm waxul wutub dërëm de topp la wax xam nga wut dërëm ak topp dërëm bokkul wut dërëm moom ba sa bunt kër gi ma nga fay wut dërëm ndax mën nga fete sa taabal di jaay café waaye topp dërëm nag da nga koy topp rek xamoo fan la ne te daan ne doom kat li koy waral mooy dañuy bëgg luñ mënta am te ñun saa yu bëgg lu mënta am rek def lu mu war a def te Serigne Touba dafa waxoon ni teraangee àdduna ju ànd ak liggéey wala ngërëmal yàlla ju ànd ak jaamu yàlla Ahmadu xamu ko waaye li nit ñi jàpp ni mooy maye dara mayewul dara ndax bari na looy sonn mënoo ci am dara nit gën laa sonn nit sonn ci ba nekk am lu dul jeex kon nit ki li mu war a xam rek mooy suñu borom noppi na ci mbindeef Serigne Touba daa waxoon ni ñett yi suñu borom noppi na ci jarul kenn du ko wuti fenn kenn ku nekk fa ngay juddoo ak kañ ngay faatu ak alal ji nga war a am ak boo faatoo fan ngay jëm saa borom noppi na ci ndax nit ki mënta muus ba am ci àdduna yi lu mu war a am waaye mënta dof ba yàlla naq ko ci dara loolu nag boo xamee lépp looy dàq ci àdduna daf koy dàq teegu bakkan rek mu dellu wax nag daan na doom it mujj jamono ndaw ñi ma gis danañ sonn lool mu ne ko Fall lu tax ñuy sonn muy duñ nangoo liggéey parce que dañuy bari bëgg-bëgg daan ndaw li ci bari bëgg-bëgg kat te nangoo liggéey di nga jaay sa ngor mbaa nga jaay si diine mu delloo waxaat ne doom mu jóg jamono lu nekk dana nuyu yoon Sëñ Bàmba yi foofu nag la ñu war a taxaw xam nga lu tax loolu moom ñëpp ko moom de sëriñ seeg taalibe yi ñëpp ko moom Cheikh Fall ñëpp lay waxal ndax moom daa ñëwoon di xam ne naka la mu ni doom lu nekk dana nuyu yoon Sëñ Bàmba yi te liñ ci gën a métti maag Sëñ Tuubaa mat na ñooñu koy def mat na ñu ne ko Fall luy mat na mu ni doomi soxna ju jàngul tarbiyewul bàyyam dee mboola ma dagg topp ko du xam fu mu jëm ba xam fu mu jëmee kenn ku bëgg yóbbu nit ñi fa yàlla da ngay jàng baa nga tarbiye te Sëriñ Tuubaa daa waxoon fi am satu jaxate am satu mu ne ko Mbàkke Balla mu ne ko mbaa duma fi jógee ngeen di jaamu xërëm mu ne ko Mbàkke luy jaamu xërëm yow de kenn du la xam di jaamu xërëm Sëriñ Tuubaa ne ko defal ndànk de am satu xam nga luy jaamu xërëm mu ne ko déet mu ne ko ku santoo sama sant mbaa mu bokk sama askan nekkatuma fi nawul ci lu yàlla digal nawul ci lu mu tere ku ànd ak moom day jaamu xërëm ku ànd ak moom day jaamu xërëm
maanaam ki àtte woo sama sant te Cheikh Abdou Faa Jama Ñang mi nga xam ne mbokkum sëriñ bi la daa fekk sëriñ bi Mbàkke Bawal ni ko Mbàkke Balla kat dégg naa sa waa kii dox ni amooy mbokk Sëriñ Tuubaa ni ko Ahmadou Faa Jama Ñang ku amul ay mbokk amul mu ne ko alhamdulilah rabbil alamin Sëriñ Tuubaa ni ko waaye kenn ku nekk la nga baax le képp laa bokk yow la nga baax le kon yaa xam Mbàkke nga sant mbaa Faal nga sant li nga baax le képp nga bokk borom Tuubaa te léegi woon ni foofu it daa mat a taxawlu xam nga lu tax Sëriñ Tuubaa xam gi mu xamoon adduna xam jamono ngir mooy doonee Rasulullaay te daa xam lu yàlla xam naa ko àlla ma ni laawal ayib li may sa mu man yàlla mooy sama enseignant rabbi mu xale mi loolu lan la ko jural moo tax ñu ko fi jiitu woon Sëriñ Tuubaa daa xamit ñoom lu kenn xamul ñu war a ñëw Sëriñ Tuubaa xam ñoom lu kenn xamul ndax ku ne xam na ni bu fekkoon mbokk am na solo Ibrahima ab yonent la te baax ci yonent la dëppee te Ibrahima baayam bi ko jur ma nga safara baayam bi ko jur ma nga safara yonent yàlla Nuux soxnaam ma nga safara yonent yàlla Nuux soxnaam ak doom ña nga safara yonte yàlla loolu soxnaam ma nga safara sëgg naa nga xam ne mi gën ñëpp ab bàyyi taxam ma nga safara ay ñaari bàyyi taxam ña nga safara Abu Lahab ak Abu Jahlil kon mbokk amul solo kon kenn ku nekk la nga baaxale képp lañ bokk yow loolu kon li ci nit ñi war a bàyyee xel maanaam boo demee bay jébbalu te jébbalu du caaxaan ndax Sëriñ Fall daa waxoon ni lu ma def sëñ Madu Maxaban def ko sëñ Mbàkke bu sëñ Abdourahmane Lo def ko ku jàpp ni caaxaan la du caaxaan te ñëpp ci ndaw ñi dañuy jàpp ni njébbalu caaxaan la mooy maara bi am na bës maara bi am na mbooloo déedéet Cheikh Rafal bi muy jébbalu Sëriñ Tuubaa wax yi mu ko koo dégg di nga xam ne jébbalu caaxaan ndaw toll ni ak ruu ku koy jox ab sëriñ wala nga di ko jox nit war ngaa xam ki nga koy jox ku mu doon te Sëriñ Tuubaa Cheikh Rafal bi ñuy jébbalu ci borom Tuubaa da ko wax lu doy waar nit ñi war cee taxaw dani ko damay wut sëriñ ba àgg fa yàlla te àggale àgg rek daa jafe àgg képp daa jafe bay àggale nag mun ko man damay wut sëriñ ba àgg fa yàlla tey àggale waxu àgg kese de waaye ndax nit mën naa àgg te du àggale nit mën naa baax te du mën a defare nit mën naa xam te du mën a jàngale Cheikh Rafal nag ni ko man ki may seet dama bëgg sëriñ bi àgg fa yàlla tey àggale waaye ki may seet dinaa fekk toom leeru dëgg noonu rek àq la ko wax leer goo xamante ni mooy dindi ñaawte fi mbindeef yëpp mooy faj seen aajo loolu Sëriñ Tuubaa def na ko defu ko defar nga say mbokk defar aw jàmbur ba ñëpp jag nga jàpp sañ jàmbur diggante pël naar ak wolof diggante askan lu jeex fu nekk daam def na fa fi sax moneer waa xarnu bi àll ak kër ak ceddoog sëriñ mbokki jak mbokki ki jaam buure ki dakk ñëpp a jak jaaraama daam defar nga xarnu bi li nit ku ñuul ak nit ku weex diggante askan lu jeex fu nekk daam def na fi sax moneer waa xarnu bi xam nga tax man loolu mooy leer gi nekkoon ci biir Sëriñ Tuubaa xam ne loolu tilim tilim boo duggee ci biiram gën ko deful ni yow ndax am na ñoo xamante ni bi Sëriñ Tuubaa di ñëw ku tun Sëriñ Tuubaa doo Cheikh Ibra mënoo fexe ba doon ay jullit benn ci dammeel yi ñoom ñëpp mujj nañ dugg ci yoon murid ànd ak Cheikh Rafal boo jëlee mbaaxaan doon na sëkk Abdoulaye Xaar tey fekkoon émission bi Cheikh Rafal akub defaram ma jëlee wax Cheikh Rafal ñi mu defar ci nga xam ne Cheikh Rafal képp a mën a defar ndax xam naa ñoo xamante ni ku tun Cheikh Rafal mënoo fexe ba dugg ci lislaam mooy dammeel yi ak ceddo yi waaye dégg nga la ko Baye Moussa ko wax doomi dammeel yi fi nekkoon yaa damm ngir ma ñu newoon tey ñëpp a ngi fi ñun yam ak ñun di laaj ay pexe yaa tax ba Abdoulaye Xaar mbaaxaan ñoom ñëpp bàyyi lañ nekkoon tey takk laxasaay laaj di wut ngërëmal yàlla Cheikh Samba Diarra Mbaye ca Ndar ni ko Fall Ndiaga sag baax ak sag cell tax na bi ceddo yi duggee ci lislaam ak dammeel yi xam ne kër guñ dugg ñu dàq leen ndax dañ fay nekkoon di noggo ci nit ñi xam ñu fu ñu jëm te bëgg nañoo tuub Cheikh Rafal yow képp yaa leen xajoo yaa leen téye defar leen ba ñëpp bëgg bokk ak ñoom dara te démb kat ñu bon lañu woon waaye tey tax nga bañ baax am ngërëmal yàlla awlaadu garmi abi bi inna bay bi kasaam tey lingeer yi ak doomi soxna ak si Cheikh bi naam Fall lan moo ko may loola mooy la mu waxoon Sëriñ Tuubaa ni ko ajjudi bi noorin àqin tan la su wasulmaatul àq wa tan jëli bi aatil àq loolam ajjit axadan nag naa fekk te mu leeru dëgg xam lu ñu tilim tilim bu sowet leeru bu la génnee nga seet wicc daan ni ko waaye nag man sama pas-pas ak sama yéene ak sama détermination dana ma may su ma la wëree ba duna jeex gisuma la dinaa wër sa bàmmeel wa tan jëli bi aatil àq loolam ajjit axadan mi mën a xaas yi ilaa xabru xoo xabru la wax wa balax su dux fi amani dinaa wër xabroom ba gis xabroom dafa liggéey ba yoonu murid taxaw la ñu waxante woon lépp am loolu nag ci Sëriñ Tuubaa ni bërit fat nag ba ci ñaar fanu koor ga mu génn ni ko yow nag maa dañoo bokk pas-pas waaye man kat xam nga maa tane ndax yow li nga bëgg ki ko yor mi ngi nii toog te man li ma bëgg ki ko yor junee ak ñetti woon ñoro sama diggante ak moom ma nga ca Makkatal Mukarrama man maa ngi fii ci Mbàkke waaye nag comme asamaan si mu daan mi ngi daan tiim mi ngi may tiim suuf si mu daan dox mi ngi nii naaj liggéey ba doon xaar du Mustafa ni ko loo bëgg mu ne ko lu kenn amul mu ne ko ku bëggul kenn amul da ngay def lu kenn deful Cheikh Rafal ni ko fii lu ma fi ñàkk yaa moo xam Sëriñ Tuubaa ni ko loo fi amul dafay amul ñoom ñaar ñu wàqante ci ñaar fonu koor ga moo ne ginnaaw waaye ni Sëriñ Tuubaa waxee ne man saa borom damaa defal doxub taxañ ma taxañ yoonu gaa yu baaxee ba liggéeylu kenn liggéeyul Cheikh Rafal taxañ yoonu tërbiya daa wax ne maa ngi borom Tuubaa kat ñaar fukki at laa ko bëggoon a liggéeyal fukki at laa ko bëggoon a liggéeyal yu tojul dara waaye ñaar ak genn wàll képp laa ko liggéeyal suuf si at na tuma ñaar ak genn wàll suuf si at na tuma xam ne Mbàkke Kajoor la Mbàkke Bawal Daaru Salaam Tuubaa 91 Samaleen Baara Mbàkke feeñ jamono
Sëriñ Tuubaa woo leen mooy wóor bu njëkk ba ko njëkk a topp sëñ Masamba Diop Sam sëñ Daaru Rahmaan Lo sëñ Mbàkke Buso Cheikh Amadou Fa Jamañang mi ngeen gan gi kat indaal na moo leen ngërëm lu ngeen doon sàkku ci yàlla seen borom nag kenn ku nekk wax loo bëgg ma defal la ko ku nekk wax la nga bëgg Serigne Fall ni ko jàkk ni ko man di la gën a bëgg rek loo bëgg mun ko man di la gën a bëgg rek ngir xam na ni moom bëgg ngay bëgg sëriñ bi yow sa lépp ci lay jagee te Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn saaba bu ko fekk bundu këram ci Makkatal Mukarram li tax ak bëgg am solo te Cheikh Abdou Lahad daa waxoon ni kenn ku nekk la nga bëgg yow ma xam ne loolu lay booleel de daan ni bu dul yàlla di sa musiba ni yonente bi kat man dama laa bëgg nga def sang ma def jaam te ma xam ne kat bëgg naa la bëggin woo xam ne li yàlla wax dëgg la wa kullu nafsin zaa'iqatul mawti wa kullu man alayhaa yaa faani ku dudd da nga dee lu wow da nga tooy te ma xam ne danaa la jiitu mbaa nga jiitu ma dee laaj ndax dinaa la gis yonente bi ne al mar'u man habba na sam xel na dal xam ne kenn ku nekk kat li nga bëgg yow ma xam ne des na leen boole yow ma xam ne fu ma nekk fa ngay nekk Cheikh Fall nag bëgg gi mu bëggoon sëñ Tuubaa yóbbu ko foo xamante ni léppam tàbbal na ko ci biir sëriñ bi ndax nag sëñ bi naa la wax benn wax de tey ku fi sa sëriñ waxoon ni ko fajal defal naa la loo xam ne boo génnee loo gis yaa ko moom boo génnee loo neex ngay xool sëriñ Tuubaa nag Ibrahima Fall àgg nga ci yàlla fa xam ne bu la neexoon nga bàyyi ma tey te ñu ne jàppoon kenn du la ci bàyyi mënu ko yàlla ma ci yàlla musal mënu ko tey jii bu la neexee ma gasal la teen nga di ci naan ba bis pénc mënu ko mbàkke teen ndox ma day te ku ne fee ndox mi du jeex looloy kóllëre de mooy ki ma jàpp du ma la bàyyi mukk mënu ko Ibrahima Fall tey loo gisati yaa ko moom mënu ko tourné ma sama mbari bët ba lu ma xool gis la ci bu ma gis dara lu dul yow man bëggumaa gis dara yow rek laa bëgg a gis te Sëriñ Tuubaa daa ko ne àgg naa foo xamante ni ku dul Seydina Muhammad amatuma jow soxla baa ne la kullu maqulu ana wàccitu rasul moom ko képpee sama sëriñ moom képp laa dëgmal saa borom faye ko Cheikh Ibra mu jël léppam tàbbal ko ci biir sëriñ bi ànd ak moom àndin woo xamante ni bi yàlla bindee àdduna ba tey lu commencé ci aadama ba ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam musumaa gis ko ànd ak noonu sa kilifa ndax saaba yi li ñuy baax yonente bi daana wax ba noppi ñu ne ko lii say wax la wala waxee yàlla mun leen sama wax la ñu ne ko kon nañ ko càmbaraat waaye dégg nga kii lu Baye Moussa ko wax moom lu Cheikh Bamba wax mu daal di naaw lu Bamba wax mu daal di naaw ba ñëpp jàpp nañ sax daa dof mujj gi ñëpp ni siwa yor melaw ngir di ko doxe waaye nag mu far jiit nag ba gëni mbokk gëni doom dem na ba mbokk yeeg doom yi ñëpp moom la ñu roy loolu nag li ko waral mooy li Cheikh Fall indi kër Serigne Touba te doxin woo xamante ni bi yàlla bindee àdduna nit mus ta doxe noora beneen bi tapit am lu am solo loo xam ne nit ñëpp war nañ ko bàyyi war xel mooy ndaw lu ci nekk war ngaa sàmm sa kàddu sàmm sa jëf sàmm sa wax ndax ku ne xam na ni wax day feeñ ci jëfit day feeñ ci wax waaye doon ndaw te saa yoo waxee ñëpp dal gémmiñ nit war na ca bàyyi xel Cheikh Fall musu wax lu nit lu ñaaw musu koo def daana wax ni sama làmmiñ wi lenn képp tax saa borom ubbi ko mooy sëñ Bamba sama liggéey yi ne ak suba fan lay xëy xam ne amul kenn koo mos a dégg ku Cheikh Fall wax lu ñaaw te daana wax ne kat doom su ngeen gisee kër musuma dóor musuma toppat damaa toppantewul de waaye lu nekk dégg naa ko yéen ñi ma yaakaar na ngeen waaj xam lu nekk di ngeen ko dégg xam man lu nekk dégg naa ko lenn képp laa déggul mooy Ibrahima Fall ëmb na suba lay wasin daan ni bi Serigne Touba demee ci géej gi ne damaa xëy am ku ñëw fii génn ak fital ne ma Ibrahima Fall sonal nga ñu topp nga ko di ko jay naan ko doo amoo morom bu tubaab bi yóbbu ko léegi ñàkk nañ ko dellu ci say mbokk nee na ma noppi rek Serigne Touba dem Gabon ñëw dem Gànnaar dem ci yeen Jolof ñëw njaareem ñaam koy sikkar ba benn murit daanu ni may si bi ko ma Fall lépp yow ma ne moo ne baat bi di dem moom lañ ma xase woon tey ji moom lañ ma tàggee te maanaa bi soppeekul kon loolu lañ koy dégg mooy nit ki bu nekkee ci toolu yàlla di liggéeyal yàlla du bañ ko ko ŋàññee waaye dana ci li mu war a ne rek te xam ne li mu nekk képpay jariñe loolu nag mu mel ni Cheikh Moustapha Fall mi ko fi njëkk a wuutu def na ci lu baree bari ndax ku ne xam na ni Cheikh Moustapha Fall moo njëkk a wuutu Cheikh Ibra waaye wuutu ko ci jamono boo xamante ni at yi bariwul ndax nañ bàyyi xel Cheikh Moustapha Fall ci 36 ans la wuutu Cheikh Ibra suñ Cheikh Fall mi ko fi njëkk a wuutu sax 36 ans la wuutoo Cheikh Moustapha Fall Cheikh Ibra Fall it 36 ans la am dem Ndar waaye Cheikh Moustapha Fall moom rek bu ñu ko tegoon tey di ko waxtaanee ci yar ak ci ragal yàlla ak sell doo gis ku mel ne waa kër Cheikh Ibra mooy kàddu ñu delluwaat suñu borom te dellu am yërmande te dellu dimbalante te kenn ku nekk lépp loo baax la nga fexe ba jaamu yàlla yëpp jot ci waaye lépp loo bon nag nëbb ko jaamu yàlla yi ndax Rasulullah moom daa waxoon ne ab jullit du kenn mooy ki fexe ba nit ñi mucc ci ay waxam mucc ci ay jëfam du wax lu ñaaw waaye du ko def te yonent bi daa waxoon ni man araada indahu fa yansurullaahi maalihu nit ko soo bëggee xam ne yàlla toll fi yow da ngay xool noo toll fi yàlla bu la wóoree ni yàlla moom képp ay buur xamal ne yàlla dugal na la ci boppam boo amee foo koy dugal foo koy denal xamal ne saa borom génn na loola kon jàmm bu nekk war ngaa sàmm sa diggante ak sa borom sàmm sa diggante ak say waajur waaye sàmm sa diggante ak say mbokki nawle yàlla nañu sëriñ bi doolee dimbali defal ñu tawfeex defal ñu sar daal ñi ngi ñaan ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall Bal Mouridina kàddu yi mu néew gu bari lépp lu ñu fi rotal rek yàlla doon kàddu yi am njariñ te ku ko dégg jariñu
di ñaan Cheikh Mountakha mu yàgg fi ak Cheikh Nafal Modou Mbend di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah di ziar nag waa site bi nga xamante ni mooy Daara J info di ñaan ci barkeb Serigne Touba yàlla na ko saa borom barkeel ba fépp fu ñuy dégg ab site yàlla nañ ko fa dégg ndax jamono toll ñiy yàq bari na ñiy tekk pas-pas yi bari na te ñoom lépp lu mu leen jaral ngir wane seen bopp rek war nañu ko mën a jaral ba ñu wane njàngaleem Serigne bi ak ñi Serigne bi defar kon képp ku ciy góorgóorlu dañuy ñaan saa borom dëbb la kàttan dool la tawfeex ba mu dem ba bokk ci di gën a mag ci réew mi ñu koy dégg fépp ci barkeb Serigne bi yàlla na ko saa borom barkeel